bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala hadi al amin sayidina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam gërëm ku tedd gi, ñoo ngi sant yàlla bu baax ci bis fekke gi bi ñu fekkee bis bu màgg bi nga xam ni bisu alquranul karim la, bisu xam-xam la. Te kenn ku ne xam ni dëkk bu sell bi di Touba, ku tedd ki bi mu koy sanc dara taxul woon mu sanc ko lu dul jàngale ak yare, te mu lépp dara génn ci xam-xam. mu wax ko ci ay barab yu uute, ci xasaayit yi, ci Madul Fawzayni, ci yeneen téere, di wax yéeneem ak bëgg-bëggam bi taxoon mu sanc dëkk bi, te dara génn ci alxuraanul karim. kon nag sëriñ Mame Bara mi nga xam ni doomu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu Cheikh Abdoul Aziz la, taxawaay bu am solo ci wàllu xam-xam, ci wàllu jàngale, wàllu yar bu dëppoo ni ko sëriñ bi sàkkoo, ni ko sëriñ bi daan defee. loolu nekk lu am solo te muy lu mu donn, ndax turandoom Cheikh Mouhamadul Amin Bara moom li mu adressé woon boppam mooy ab jàngalekat. ndax su daan bind ay lettre en-tête yi mu yoroon ak cachet yi mu yoroon, daf ci daan bind Mouhamadul Amin Bara mudarrisul Qur'an, maanaam Mouhamadul Amin Bara enseignant coranique. moom la askanale woon boppam. kon su juddoo ci kër Cheikhul Khadim, yàlla jaarale ko ci njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, kenn ku nekk xam Cheikh Mouhamadul Amin Bara ni mu bëggee woon xam-xam, te yàlla defal ko ci tawféex, te lépp bàyyi ko ci ku tedd gi, jaar ci maamam Serigne Abdoul Aziz Bara, kenn ku nekk xam li ko xam-xam jaraloon ak tarbiya, ba tax mu sanc ay dëkk yu bari yu sori ci jamono ju metti moom Cheikh Abdoul Aziz, te lépp dafa doon jàngale, doon fa yare, doon fa tarbiya. waajuram itam di Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Aziz, kenn ku nekk xam li ko yàlla mayoon ci xam-xam, mu teel a jàng lool te amunuk dégg, ba li ñuy wax maanaam peeg mboolem xeeti xam-xam yëpp, ba noppi doon ko jëfe, nangoo liggéey. nga xam ne sëñ Moustapha Abdoul Aziz moom itam waajuram bu góor Cheikh Mouhamadul Amin Bara génn ko, waajuram bu jigéen Cheikh Mouhamadul Bachir. ñaar yooyu yëpp nag dafa feeñoon ci moom, ci ay jikkoom, ci ay jëflanteem, ci ay doxinam, ci ay jikko, ci makarimul axlaam. ba sëñ Abdoul Aziz, sëñ Moustapha, képp ku mu jamonoonteel jamono bàyyi woon ko xel, ndax ni ko yàlla binde woon. kon sëñ Mame Bara su fekkee ni dafa jógoon ci at yu néew ca jamonoy sëñ Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu, ba jaar ci Cheikh Mouhamadul Amin Bara Fadilu, ba jaar ci maamam ji Cheikh Sidil Makhtar, te lépp fekk ñu fi ci suñ kanam. sëñ bi Cheikh Sidil Makhtar gën koo jox ndigal, gën a ànd ak moom ci liggéey bi, gën koo feddali, gën koo taxaw, nga xam ni musul yëkkati benn mbir wala muy def dara te ñëwul ba ci sëriñ bi waxtaan ceeg moom, laaj ko ndigal. te lépp lu mu ko ci digal dina ko def, lépp lu mu ko ci tere dina ko bàyyi. fekk naa benn bis mu amoon ay nit ñu ñëw ba ko fayal ñiy jàngale, te loola njariñ lu rëy la woon ci moom. mu ñëw wax ko sëriñ bi ni ko déedéet, nekkal ci la nga nekkoon, sa maam dina la fekk si. kon nangu ndigal loolu ak lañ ko teroon mu bàyyi ko, ma waral lii sumb bu rëy bii tey nga xam ne ay milliards la. ndigalu maamam jooju Cheikh Sidi Mokhtar nekkoon Cheikh Serigne Touba moo indi lii lépp tey. kon sëñ Mame Bara su nekkee ci lii ba àgg am dayo bii mu àgg, kenn ku ne xam Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom itam ni mu fonke xam-xam, ni mu nekk nitu xam-xam, ak li ko xam-xam jaral mu ubbi bunt yëpp ci wàllu njàng ci dëkk bi, waaye lépp dëppoog
maanaam charti dëkk bi dëppoog njàngalem sëriñ bi mu taseeg moom itam kenn ku nekk xam gis gëdd gi mu ko jox ak itte gi mu ko jox ak ndigal li mu ko ci jox te képp kuy sëñ Touba rek mooy sëñ Touba lépp a ngi ci loxoom loolu su dëppoo dañ ci sant yàlla ànd ci ak moom jàppale ko ci keroog bi mu ñëwee ci sëñ Moustapha ànd ak njaboot gi sëñ Moustapha li mu ko wax mooy Cheikh Sidil Makhtar lépp lu mu joxe woon ndigal dañ koy dëgëral waaye suñu ñu ko soppi sax ba koy tere kon ndigal li day wéy loolu lépp nag su ci nekkee ba agsi fi mu agsi kon dañ ci sant yàlla bu baax ànd ko moom ci zahir ànd ko moom ci baatin ànd ko moom suñu xam-xam fas ko yéen ànd ak ñoom ci suñu xel te li am solo mooy nit yàlla yi tàmbalee ci yonante yi alayhim asalawaatu wasalaam awliyaahu yi ak nit ñu baax ñëpp kenn ku nekk li nga mës di ñaan yàlla suñu boroom mooy bàyyi ak njaboot goo xam ni dañ lay donn ndono li dañ koy sàmm ndono gi nag sàmm ndono mooy ndono jub ndono xam-xam ndono wilaaya ndono nubuwa boo gisee yonte yàlla Zakariya ci suuratul Maryam muy wax ya inni xiftul mawaaliya min waraa'i di wax yàlla habli min ladunka waliyyan yarisuni wa yarisu min aali Yaquuba may ma njaboot doom joo xam dina ma donn jooju doon loolu muy ñaan ko donn du alalu àddina waaye nubuwa gi ak njub gi moom la ñuy ñaan ko donn sëñ maam Baara nag bokk na ci ñooñu nga xam ni donn nañ seen maam doon na ay maamam ci alquranul karim ji fi bàyyi woon doon na ko ci xam-xam doon nañ ko ci ak njub te loolu mooy li am solo ku tedd ki bi muy ñaan wa zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu ay sët yu tege ci yoon tayyiba la wax tayyiba mooy ñu am xam-xam mooy ñu jub ñuy jaamu yàlla nangoo liggéey ne ci lañ war a nekk loolu mooy jiitu ci yow nga soog a nekk tajdid nag li ci yaatu na te lii ci la bokk di xamle téere yàlla bi di jàngale xam-xam te daara ji ba mu amee ci jamonoy Cheikh Saliou radiyallahu taala anhum di dox ba ak si Cheikh Sidil Makhtar ba ñëw ci Cheikh Ahmadou Mountakha li fi mokkal ci ay xale kenn xamul nu mu toll lim bu kawe la te loolu kenn liggéeylu sëriñ bi ci dëkkam bii lu ko gënal loolu kon nag incha allahu tey yi ñu fas yéene pose première pierre bi nga xam ne institut bu mag la ñu tuddee ko Cheikh Sidil Makhtar te mu yelloo ko joxoon ko ci ndigal lépp nekkoon ci ak nekkam ñu tàmbali woon ko ci mu gën koo yaatal loolu lu am solo la kon ñi ngi ci sant ñi ngi ziar ñi ngi ñaan yàlla suñu borom lépp àgg bi barakati rasulillah alayhi salaatu wasalaam te lépp lu ñu fa jàng mu barkeel ni nga xam ni noonu la ko sëriñ bi bëggee woon